bref asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu topp leen ma bii may quatrième partie tey nag góor laay jël bu la kenn rate fin bi bismillah kii laay jël Mouhamed Yadd bismillah topp leen ma dégg leen ma yàlla na ma jël nag ñaan leen bismillah salaamaaleykum Abdullah Cheikh Mohamed ñu ngi ziar de ba déranger wu ñun dañuy déranger rek maa ngi si jàmm bu alhamdulilah alhamdulilah ba vidéo la léegi dañuy ñëw tuuti comme yow moom nit alxuraan nga macha allah ñu ñëw tuuti ma dugg fenn rek nga topp ma inshallah amul problème ak a baax bismillah mënuma dara nag damay kii rek après yow ngay nga kii yow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ما يملون ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله القوم لا يكادون حديثا صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا ياد. yan yàlla fay. ñi ngi jéggalu nag ci dérangement bi. yan yàlla wéral baat bi barkeel liggéey bi incha allah. amiin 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 amiin. ok jërëjëf maa lay bàyyi. aywa fi amaanillahi. non neex na vraiment. jërëjëf jërëjëf yéen tamit jërëjëf maa lay ñaanal yàlla jàmm ku mu ci wooree demee wuyu bañaloo leen ma dara vraiment jërëjëf wax leen ma ci commentaire yi cinquième partie bi kan lay jël dis-moi dans les commentaires merci beaucoup.